amaat contentement bu baax di leen di jaajëfalaat yéen mbokk indone yi nga xam ne yéen a topp seen chaîne bi di Xel mi Sell TV di ñaan si réew mi jàmm di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal way dawli fi ñu tëdd yàlla na leen yàlla yërëm te xaare leen àjjana di ñaan ñi nga xam tamit ñoo nekk si lal hôpital yàlla yàlla fuggi seen bopp te dellu leen seen i activité di ñaan ñi nga xam tamit ñoom la caaw féet ginnaaw yàlla na fa yàlla génne te ñu faa delluwaat comme ni ñu ko daan defee rek seen émission bu réew bi nga xam ne sax du ngeen koy topp muy jotaay làmb tey na ñoo déplacé wu ñëw bu diwaanu Buun seet si benn xale boo xam te yaakaar naa ne révélation la ci wàllum làmb di Milkzo tey ñu seet si ko fii si Buun fu si yéene am ak moom waxtaan bala may sori dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi mu dugg moom si waxtaan Milk ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay fay di wax ginnaaw onze billah bisimilah ene wàllu yàlla rek xam nga di nuyu seen site bi di nuyu fi ma toog nii di nuyu sama gars yi ma toog lu si mel ni Yaro ak ñoom Iso ak ñoom Ref xam nga lu si mel ni Bamba Maodo ak ñoom Mawar Sarr quoi ak ñoom Baye Sall xam nga ak ñoom Xaar Maodo ay Ali Baba waaw ak sama waa koñ Dobales ak mafia fils de Falaye ak Milkzo bi xam nga ak booy tudduraay fii ñoom ñëpp sama mafia bi di leen nuyu ñoom ñëpp di nuyu sama paawu koñ yeeg sama maire waa boulangerie ba waaw sama papa Kaw transfert maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak Mario Mbaye waaw di nuyu sama jabar xam nga ak sama gore yeeg yëpp waaw nuyu tamit ñi nga xam ni carrément ñoo may jàppale ak waa marraine fii waa boulangerie bi maanaam bu bëri ñi may jàppale quoi waaw suñu waa koñ fii ak fii su ma amee combat ñu ñëpp kenn du des waaw di leen bëggee ñoom ñëpp di bëggee nag suñu famille sama papa sama yaay ak famille Ndiaye nag ña ngeen yëg ñëpp maa leen ziar waaw di bëggee kaay bu nag est-ce que mën nañoo xam kan mooy Milkzo. waaw Milkzo benn xale la nii rek xam nga bu yaroo fii juddoo gi waaye ñëw yaroo fii defee fi lépp defee fi carrière defee fi lépp xam nga nekkoon si làmb yàgg nekk si làmb nag xam nga tarbiyu làmb di ànd ak ay champion ba tey yàlla def tamit xam nga biir boobu noonu dugg ma tamit ma xool ni xam ni carrément daa ko ñëw ko tamit mu nekk tamit xam nga yàlla dimbali ma si ni ko kan la gis ba mu poussé ko ba mu joxal ko mu dugg ci làmb. waaw man loolu ñaar la rek muy Sa Thiès ak Balla Gaye de may àndal rek ñi ma teete yar ma defal ma lépp ma nekk ak ñoom plus de 10 ans bokk ak ñoom benn néeg bi ñuy fanaan ànd ak ñoom si lu ne ànd ak ñoom fu nekk tamit tey su ma goree rek damay wax dëgg su ma bëggee làmb rek ñoom ñoo tax ma bëgg làmb quoi waaw mais tamit di bëggee tamit suñu waa écurie Buun lu si mel samay coach Thier ñoom Bamba xam nga ñoom ñëpp di ñaan la petit ñaan ndam ak ñi fa des ñoom ñëpp yàlla may leen ndam ak waa écurie Dobales ñëpp tamit maa leen ziar quoi lu mel ne ñoom naanu boulon volcan gaa yëpp waaw mais sama waa écurie Buun sama coach maa ngi koy bëgg bu baax a baax ak ñoom Bamba ñoom ñëpp maa leen di bëggee coach bi Aziz tamit ñoom ñëpp maa leen di bëggee quoi côté Mbapat est-ce que mën nañoo xam tamit Milkzo jaana Mbapat comme ni koy ay moromam di defee. waaw Mbapat naa de wax dëgg fa yàlla Mbapat naa fi bayal Sadio fii jël naa fi ay tournoi jël naa terrain face tournoi stade Amadou Barry tamit jël naa fi ay Mbapat suba teel ak lépp barki alxuraan. yan champion nga bëreel Mbapat te gis nga leen si arène bi tey ñuy toj. waaw bëri na moom lu si mel ni ay X9 yi. X9 mel X9 bëri nañ Mbapat ma daan ko teen ba xam nga xaaj bi ñëpp nag mbëru jaamu gën la quoi mais xam nga rek instant yii nii mën na ñëw suñu diggante dañoo xaritoo quoi moo tax dama bëgg di tudd quoi wax dëgg fa yàlla. est-ce que mën nañoo xam Milk kañ la am licence dugg si arène bi. man waaw 3 mars 2019. 3 mars 2019 laa dugg si arène jour bébé Saloum Franc jour boobu noonu laa dugg Jamaïcain yi moo ko tëggoon quoi. def ñaata combat. instant yii maa ngi si 11 combat. Milk am nga fi 11 combat. am naa fi 11 combat waaw dafa gaaw di wax dëgg yàlla ndax chaque saison damay bëri 3 combat. chaque saison ren bii passé rek laa bëri 2 combat 2 victoire mais chaque saison dama doon bëri 3 combat. 11 combat moom ñaata victoire nga ci am. 11 combat maa ngi si 8 victoire. 8 victoire 8 victoire 2 défaites. gars yi nag dañu naan 3e bi défaite la mais man nu ma ko kon défaite ndax man ak jeex jàmm la. li la doo ko compter défaite. waaw ndax boobu jot nañoo bëre arbitre moo la xañ. bu fekkoon dañoo bëre bu mu dóora ma ne wala mënutuma bëre mais dama ñëw ba esat sama tànk yi néew yi arbitre ni ñuy làmbaatoo noonu gis sama tànk yi néew yi ñu ne man lii mënuma ko bëre noonu lañ joxe victoire mais jotuñoo bëre jotuñoo def dara waaw jeex jàmm noonu lañ ko joxe victoire mais fekkoon dañoo bëre sax ba décision arbitre am wala dara naa ko nangu quoi mais ba ñuy làmb noonu la waa arbitre ñëw ne mënuma bëre tàbbi joxe victoire loolu métti woon ma trop nag Milkzo ñi gis nga doon waaj benn combat boo xam ne le 7 janvier la woon ñu jékki-jékki ba si yàgg dégg promoteur bi nga xam ne moo tëggoon combat bi ñu ne combat bi jóge na ci ay loxoom benn promoteur moo ko tëgg muy Baye Ndiaye ba xam contrat bi day continuer sa digganteeg promoteur bi ko njëkkoon tëgg wala sa digganteeg Baye Ndiaye la contrat bi jëmaat. làmb jooju moom le 7 janvier moom du dañ amaana grand combat bi lañ jaay rek ndax ama moo wérul quoi grand combat bi lañ jaay mais le 7 janvier dañuy bëre xeeru ngor ak gaaro gaar ñuy bëre grand combat bi Fallou Ndiaye moo ko eggali waaw le 7 janvier incha allah rabbi dañuy bëre sama boo yëpp a ngay wàcc defar fu ne ay base waaw lamb jooju moom le 7 janvier moom incha allah date boobu moom du dañ quoi bu soobee yàlla jënd bi waaw instant yi moom par nañ ko bu baax a baax. sa diggante Koña 2 préparation bi foo ci toll. waaw diggante bi ñu ngi entraîné ñu ngi def lu ci war maanaam combat bi li ma si entraîné mosuma ko entraîné sama benn combat
xam nga ndax tey jii wax dëgg fa yàlla moom Kogna 2 mbër la champion la mais lépp lu ñuy xalaat si mbër rek man maa ko ëpp damay dégg ay dafa mën a bëre dafa am musique maa ko dàq bëre fuuf na ma ëpp musique maa ko dàq bëre fuuf mais dafa dugg seen écurie daan fa xale boo xam ne xale bu ës la muy Ama bu Malick waaw yee man maa yóbbu Ama Malika ñëwaat duggaat fa ne maîtriser na tamit waa écurie bi maa yóbbu Ama Malika maa ngi nekk booy bu ndaw yàlla xam na ko tey jaagoon naa ko topp pour ñu bëre mais jotaguma ko woon mais tey yàlla di def xam nga may dem moom muy kii ba yàlla def tey moom moo soxla combat wër fu ne nañ tëgg combat bi waaw ku nekk nag waxoon na delloo avance mi mën leen carrément combat bi maa ko jël sama bopp waaw Kogna 2 amul lenn loo xam dinaa ko tapet di ko delloo avance wala dara te incha allah rabbi si bis ba joree la set fu ay moromam jaar lay jaar loolu moom dama si jóge mais nee na maag booy boobu làmb boole wuñu ndax booy boobu mer moo ko dugal ci làmb dafa fipp non moom day wax rek loolu nee na fipp moo la dugal ci làmb Kogna 2 wër na yàlla man maa ko gën a yelloo làmb sax man làmb moo tax ma bàyyi jàng moom nee na Milkzo tojul fenn fipp moo ko dugal ci làmb moo tax ma bàyyi bëre ñun fanaan nañ fu ne si làmb am nañu Sa Thiès Mbour fanaan ay bapat fu ne ay Pikine fanaan nañ fu ne maanaam ñun luñ daj ci làmb moom mënu ko daj ñun luñ tarwee su làmb ñun ànd ak Sa Thiès ba guddi muy bëri ay tournoi guddi jot duñu am réel ñu jël suñu poti man Lampard Abdoul Gueye jël suñu poti dem di ko yelwaani dugg si kër yelwaani réel ñu indi ñun dañoo daj ci làmb yeneen booy ñu yóbbu leen daara ndax ànd ak Sa Thiès ay ñoom Lampard Cheikh Balde ñu yóbbu leen daara ay Abdoul Gueye Bouba yóbbu leen daara ndax ànd ak Sa Thiès taawam noonu ndax dañoo bàyyi suñu kër dem di fanaan si àll bi xam nga kon tey ñun luñ daj ci làmb kooku bu taxawee fii ne moo wax loolu ay rumeur la rek loolu nee na fipp moo la dugal ci làmb non loolu mais doo champion loolu waxam la moom ak Baye Djili Tarkinda ak Baye Djili bu Colobane ñoom loolu seen wax la mais yàlla xam na ni Kogna 2 billaay wallaay wa taala la set moo ko bàyyi nekkul sax man ak moom maa ko gën a nekk xale maa ko ëpp sañ-sañ maa ko daa ko bëre fuuf keroog da yeneen esar jour combat Siteu la de guerre bi ma fekk fu mu toog fekk ko fa dugal ay coup maa ko tooñ maa ko fekk fu mu toog dóor ko ay coup nee naa ko fii ba laamu ñu jot man a yow fu mu dege jaamu du am kon daal yow sa diggante ak moom bu abi sifflé da ngaa fas yéene sampu jaaga xeex ak moom xeex bu sax wala da ngaa war a bëri ak moom si ndox Kogna bu taxawee ma jëlee ko fa si 1 minute parce que Serigne Sallou du Kogna moom may tardeel ñi ma topp nii yabu ñu ma de say morom yi ko waxoon gis nga fi mu jaar ak ñoom non yàlla xam na ni man samay mag samay morom duñ benn maanaam samay morom amaana buñ ñëwee si digg géew seen mental dina ne fu ne man fu ma nekk digg géew day mel ni comme ni toog sama gars yi nii gisuma leen loo xam ne Kogna war na ma mën a téye te incha allah rabi dinaa ko wane nekkul man ak moom dafa am maanaam fu ma war a dem quoi fu ma ñi ma war a bëral ndax man ay champion rek laa bëral ay bébé xarañ laa daan ay Tafa Leer ay Modou Anta xam nga bëreeg ay fëgale bu ngor bëreeg ay caatu mambay yooyu noonu kon Kogna 2 bi war ma mën a téye benn côté te incha allah rabi la set dinaa ko won bu soobee yàlla yéen bu taxawee dinaa ko duma dinaa ko daan bu bëree waaw foofu nag tey Milk tey foofu laa duggee yoon tey dafa am loo xam ne dañ ko daan gis sa digganteeg Sa Thiès dañ daan gis sax bu Sa Thiès di bëri ñu gis la ci ginnaaw ñu dem ba dernier temps gisatuñ Milkzo nekk si ginnaaw Sa Thiès problème boobu tamit bëggoon nañ tamit nga yaatalal ñu si waaw loolu moom xam nga wax dëgg fa yàlla moom dinañ sawar di si wax quoi nga xamante ne gis nga làmb dafa nekk loo xam dafa garaaw quoi waaw maanaam ñi toog fii nii ñëpp amul ku fekkewul sama diggante man ak Sa Thiès quoi ñëpp lépp lañ fekke ndax ñoo fi nekk noo booy xam nga sacrifice nañ suñu live def nañ lu ne suñu live ndax moom xam nga lépp rek ngir bëgg mu avancé incomprendre waaw mais tey jii làmb mooy dem ba am foo toll nii xam nga tey jii nañ wax dëgg rek ñun fii lañ dëkk buun lañ dëkk Sa Thiès sama xarit la dañuy déggante WhatsApp wax dëgg fa yàlla dañuy déggante WhatsApp dañuy liirante essai liirante lépp mais est-ce que relation ni ngeen meloon est-ce que yéen a ngi koy continuer di mel ba léegi non maanaam est-ce que nekkul da ngeen ñu maslaa nii non maslaa wax dëgg fa yàlla moom musuñoo rombante musuma romb te du taxaw nuyu ma gaar orom wala dara man tamit la même chose mais xam nga nit ki mu ngeen romb ni nuyoon fekk ni ngeen meloon début ndax ku la xamoon sa digganteeg Sa Thiès tamit xam ne tamit am changé am na waaw loolu dëgg la xam nga tey wax dëgg fa yàlla tamit man mbër damay wax dëgg de man bun fii laa gëm bun laa dëkk fii laa gëm Këm Saar laa dëkk Këm Saar laa gëm kon boog ku toog fii gëm fii waa fii dama lay gëm ku gëmul waa fii de man gëwuma la man gëwuma waa Guédiawaye de mais dégg naa nag seen coow seen diggante comme ba Sa Thiès di waaj Boy Niang dégg naa da ngaa demoon ko ñoom Boy Niang est-ce que loolu am na waaw loolu moom xam nga rek gars yi ñoo naan dama demoon ko ñoom Boy Niang te man ba may jaar Pikine di dem atelier Ndongo daa nga yor sama benn liberté fekk 2 jours boobu avant combat bi maa ngi jógee Casamance xam nga yor sama benn liberté jaar atelier Ndongo place Ndongo boobu di jaay pièces yi après la ma benn xaritu Boy Niang fekk foofu noonu ñu xam ma man ñëpp ma xamee moom ñu xam ma jël sama téléphone daw ba dugg ko ñoom Boy Niang man dem ma dugg fekk ko fa fekk foofu mooy ko ñoom Boy Niang après si lañ ma ñëw Sokoto sot ma ne Sa Thiès moo ko yónnee ak yooyu te demoo fa woon barki Serigne Saliou fekkoon Sa Thiès jox na ma dara wala ma dem fa sama combat ma jëm yàlla ma ko fekkee ay dégg mais tamit geste boobu noonu boo gisee ma gën see jàpp Balla Gaye 2 geste boobu noonu Balla Gaye 2 moomu si génnee si lu bëri moom la ci génnee moomu si génnee maanaam
woo policiers yi ñu ñëw fa. kon foofu dañ la faa jot a gaañ que bii que Mboña. comme boobu toog naa 1 mois yoo xam ne mënu ma ko nelaw chaque guddi damay jug di daw sama ay jaas lañ ma dóor ma tataanos. après tamit xam nga man bu ma demee ba xam loolu tamit ma xam ne carrément ànd ak yenn mbër yu mag yi wala dara dañuy sacrifice life. mais est-ce que mën nañoo xam lan moo la génne foofu ndax circonstance yooyu noonu ñi lay doo ay jaas nga génn si tamit yaakaar naa doonul lu yomb. waaw ndax instant noonu waa police Pikine ñoo ñëw la Balla yónni la Balla woote foofu am na connaissance boobu waa police Pikine ñoo ñëw foofu noonu ñoo ma ñëw sauver quoi ñoo ma ñëw jëlee foofu waaw wax dëgg fa yàlla loolu moom ma si kontaan trop man tamit ba ma jugee fa tamit am naa ay kilifa tamit am naa ay lépp tamit ñu toog tamit ne ma carrément da ngay arrêté ànd ak mbëri. ndax ba loolu amee saa est-ce que woo na la. non wax dëgg fa yàlla moom déggante wuñ quoi sur le sang noonu déggante wuñ après bi affaire bi jàll ba am ay une semaine ak yooyu xam nga lañ déggante ak yooyu noonu mais wax dëgg fa yàlla moom sur le sang noonu déggante wuñ quoi ayee man nag wax dëgg fa yàlla moom nekk ma fi di topp benn mbër di ànd ak benn mbër ma gëm sama bopp li ñuy def daa ko ñëma ko làmb ji kenn moomu ko xam nga nuñ defee ba bay seen waar am si man noonu laa defee bay seen waar am si yee mais nag wax dëgg fa yàlla nekkul leen loo xam dafa nekk suñu diggante lu ñaaw man ak ñoom ndax maag ay raxam ñooy ànd li si mel ni Idi Sakho sama lépp la samay combat da siy jàpp Idi Sakho di ko sant li si mel tamit raxam si ta faalaay ñu ñooy ànd chaque jour kon maanaam lu ñaaw mun xëj mais dëgg fa yàlla moom bu dee mu doon tey moom sama temps ma perte si mbëri nii ànd ak mbëri du ma ko def de lu tax loolu am na lu ma tardé lu bëri dëgg la nag yàlla teel na ma tourné ma nekk xale mais am na lu ma tardé lu bëri ndax ànd ak yenn mbëri mag yi xam nga dañ lay sacrifice lu bëri maanaam alalu borom barke ngay nekk ñoom ñoo lay njëriñoo mais doon njëriñ sa bopp mais lan nga dund ak mbëri ba dañ la doon sacrifice. waaw mais maanaam ñun tey jii boo gisee ay temps ñu doon wax ne ñun dañoo réew dañoo ës nekkul loo xam ne woon pour ñun la ñun dañ doon génn sax def ay ñombe def ngir mbër bi lekk ngir mu naan ngir mu sol ay yére yu baax ndeysaan incomprendre mais tey jii nag mbër yooyu noonu buñ ñëwee ba xalaatuñ loolu amuñu yëg-yëg boobu kooku noonu lépp loolu mënti jote war na xool démb quoi incomprendre ñun def nañu lu ne ñun buun fii dañ fay amoon sens intérêt ndax mbër bi da doon bëre mbabat billaahi wallaahi bu muy bëre ak Alioune Diouf ba mu daanee Alioune Diouf fii ponkal ñu mu àndoon ñëpp daw maa ngi toll ñu booy bii barke Serigne Saliou ñëpp ñu jëlee leen jaas ñu daw man maa taxaw dem jëlee drapeau bi barke alxuraani karim man ma nekk xale bu ndaw maanaam sama sancañ moo ma doon yóbbu si lu ne man Sadio demoon na ba buñ ñu suba la combat buñ ma laajoon bakkan billaahi dama koy indi waaw mais tey jii nag wax dëgg fa yàlla dafa jot ma gëm sama bopp toog nekk fekk samay xarit ñu may jàppale lu si mel ne ñoom xaar élément borom daaru yooyu noonu gars yi nekk fi di ma jàppale xam nga kon tey dootuma topp benn mbër dëgg fa yàlla mbëri moom mbëri mag yi xaaj bi yëpp benn mbër laa xam ne moo si gore ban mbër la Siteu moom wax dëgg fa yàlla moom dafa gore carrément barke Serigne Saliou kooku moom Siteu moom Baye Fall pire la Siteu moom dama koy seeral lool fu mu toll mais à part ça Siteu moom sama aduna jaratuma may ànd ak benn mbër di def ci moom dara xalaatuma ko sama aduna ndax dama seet daj ay coono dama seet daj ay loo xam ni ay booy yi dañoo réew booy yi ay ñombe lañ ay lu ne ñu ko doon dégg temps booy ndax loolu lépp rek doon jàppale benn mbër di ko jàppale ngir rek mu dem ñun daj nañ lu nekk parce que Serigne Saliou suñu der bu yàqu woon temps booy rek wallaahi ay mbëri ñoo taxoon mais ñun si ay famille baax lañ bokk manqué wuñ dara xam nga suñu kër yi manqué wul dara mais di nga xool nit mu doon dini situation nga am si moom yërmande dëgg la doon ci taxawu ñu nekk ay booy ndaw di jaayante di rayante ndax mbër yooyu noonu mais day ñam bu ñu ñëwee mbër yooyu noonu tamit xam nga amuñu kóllëre ñun dañuy téye suñu bopp xam nga man bëri naa fi lu mu mën di demee bëri naa fi 11 combat xam nga wax dëgg du ma nee naa la dañuy déggante WhatsApp dañuy liirante stade yi ba nii may wax ak yow dem si guddi lañ mujj liirante stade yi barki alxuraani karim mais amuñu kóllëre mais mus nga am combat kenn woo la si ñoom diggante Balla wala Sa Thiès kenn mus la cee woo sa combat yi Sa Thiès musuma am combat ba may ma 100 francs ak ni ngeen meloon milk musuma am combat ba Sa Thiès may ma 100 francs musuma am combat ba Sa Thiès déplacé wu ñëw open presse wala lamb ja te pourtant ñi mu koy defal xaaj bi ñëpp li ma ko defal xaajaat bi ñoon duñ ko defal mais ñun dañoo gëm suñ bopp nag ay doomu Kër Massar buun lañ jëmbal marin fii barki alxuraan ke dañoo gëm suñ bopp musuma am combat bu mu yëkkati 100 francs may ma wala bu mu jàppalee ma dara te du ma mus a dem si moom naan ko nii naan ko naa ndax ñun gudul nañ ko bëjëgal nañ ko ñi mu koy defal nag ñooñ na leen ko defal ko waaw ñun dañoo gëm suñ bopp luñ gëm suñ bopp may duñ ko xañ te incha allah rek tàng boobu noonu ñu ngi si moom nag di ko ñaanal yàlla quoi li nekk si avenir am yàlla defal ko mais ñun wéeruñ si moom xaaruñu ko si dara xaaruñu ko si lenn waaw maa ngi fekk samay grand lu si mel ni ñoom Petit Niang ñoom Thier gars yi fi école Doubalès fii gars yi ñu ngi may tàggat école buun xam nga kon toog nam ma dara aw ma lenn loo xam ne instant bii maa ngi koy xalaat wala di ko namm si làmb ak yooyu noonu parce que Serigne Saliou Mbacké Milkzo sa diggante Koña de côté mobilisation fan ngeen ci tool yéen waa buun waaw man wax dëgg fa yàlla moom làmb ji moom man loolu dafa maa xaw a dépassé sax parce que Serigne Saliou ndax mobilisation bi sax laa xalaat mooy tëdd ba guddi war na yàlla sama jabar barki démb la loolu mujj wax ñoom sa combat bi
soo gisee booy ñu taxawee maam li si mel ni booy tudd raay fii ñoom Daouda ñoom Thiès Seck booy seen i bâche la ñuy defar billaay wallaay seen i t-shirt yu 15 000 boo duggoon koñ Double Less tey jii koñ Double Less ay ngan di bâche lañu fa takk te booy seen bâche léegi mu pare gars yi jëleen ko defal ñu jël seen xaalis ndaw booy nii xam nga booy mënu ma leen fay ko waa ak sama mafia bi tamit sama mafia boo ma du ma leen fàtte sama mafia fils de Fallé ak benn Milkzo mafia booy moom ñoo ma gën a lu ma am si àdduna ak mafia bi nii booy ñu ngi pare mobilisation bu am doole gis mel ni Aziz Mara tamit Aziz Mara xam nga ñoom ñëpp ay jibi bu Fatick ñoom Babacar Ndiaye bu Satewaale ñoom Mat ñoom Cuur Mat ñoom ñëpp xam nga ñoom Mat bu Kaolack ñoom ñëpp gars yi ñu may jaawal ñu ngi taxaw ñoom Tafa Diouf xam lu mel ni Tafa Diouf mu ñaaxar ñoom ñëpp ay waa som yi gars yi dañuy sonn samay combat mais barke alxuraani karim sama combat bii nii mobilisation bi ma gis nii mosuma ko am sama àdduna dañoo gis sa adversaire sax bu ñëw day mobiliser lu am doole waaw ma dëgg fa yàlla moom du feeñ ci combat bii de li tax du feeñ barke Serigne Saliou sama combat bi lépp lu mu xalaat maa ko si ëppale maa ko si ëpp mobilisation fuuf damaa nekk si ay loxo yu wóor lu mel ni kaw transfert moo tax ñun namuñu benn monsieur le maire ñun suñu monsieur le maire xamuñu ko sax Adama Sarr xamuñu ko de seere yàlla ndax nekkul koo xam nit ku baax la ko waaw kon daal du génn daal di jàppale doomu gox bi Adama Sarr jàppale wu fi kenn Adama Sarr bien wul ñi ko sës kenn bien wu si ñun kenn lañ fa am ñi ko sës muy Baboy Sarr doomu meer Sarr moo ñuy jàppale si lu bëri mais à part ça loolu ñi mu àndal ñëpp ñi ko taf kenn bien wu si moom tamit la même chose baaxul ñun ñeewuñu ko di jëndiwuñu ko ñun ñii ñoo ñuy jàppale seen 100 francs ak seen 1000 francs ak seen 2000 yi ñoo ñuy jàppale ay ñoom Pa Dakar ñoom Fatim yi ñoom ñoo ñuy jàppale mais à part ça loolu ñun di jënduñu Adama Sarr gisuñu ko te xoole pourtant campagne am dañ ko jàppale ba mu jeex jël suñu moto bee barke yàlla sama moto bee motoram ci la yàqoo du ma taay di ko wax kooku dafa woo ñëw jàpp ma jëndaat sama moto 300 000 teg te moom yëgul tinul teewul bëri naa fi 11 combats Adama Sarr 100 francs bu ñu ci def politiciens yi nekkuñu ay genre yi sax ñoo tax ñu ne nekkuñu ay góor quoi mais sant yàlla nag bu ñu amee Baboy Sarr li si mel ni Moutaaru ñoom Ngala ak Pape Samb bi tatouage kooku sax sama combat sama morom ñooy ànd sax sama combat daf may Maykar ak Pape Diouf magam ay ñoom El Hadj Pape Samb tatouage moom du ma taay di ko wax moog jabaram ma diggéey barke Serigne Saliou dafa may taxaw bu baax a baax benn nit rek moo fa nekk koo xam ne fayul naar bi xoromam muy Sa Thiès du ma taay di ko wax non Sa Thiès wër na alxuraan kam du caaxaan fayul naar bi xoromam baay mbër ñun dañoo sonn si Sa Thiès de ñun amul luñ deful si combat Sa Thiès Siteu xam nga ñu jël suñu yoonu baax wax dëgg fa yàlla mais ñun billaay wallaay mbër tey li ma met dama koy wax de damaa daj lu métti si mbër yi barki alxuraani karim Sa Thiès damaa daj si moom lu métti amaana nag ay nitu tayam maanaam ñooñu amul dafa am wax ju bu ma métti bu mu waxoon seen dernier signature moom Boy Niang bu amoon Diourbel quoi moom Sa Thiès waaw moom Sa Thiès maanaam ba ko journaliste yi laajee ndax booy boobu noonu xam nga lu mu lii si combat bi du la empêché dafa toogoon mu ne non xale yu ndaw buñ nanguwul liggéey dañuy def lu leen neex nee na booy bi dookat la woon yaa ngi comprendre xam nga rek waa kay loolu nekk wax joo xam ne dafa traversé woon suñu waa koñ suñu paay koñ yi ñëpp métti lu ko barki Serigne Touba Mbacké te xam nga rek te xale boobu noonu nga xam ni baay ñun ay combat Sa Thiès ay regroupement Sa Thiès mbabat ay yeneen ak yeneen baay ñun ay bëy jàmbur dañ doon jàpp di sàcc di ko indi Sa Thiès te ñun duñ ko lekk suñu waa kër duñ ko lekk pour regroupement yi baay ñun dañ doon indi ay bëy jàmbur dañuy fekk Sa Thiès ngelaw guddi ñu sàcc bëy jàmbur indi ko jox ko barki alxuraani karim jël duñ ci lekk morceau lu si mel ne ñun ay ñoom dàmbarax ay yaxya mais loolu lépp jeunesse la mais nekkuñu ay ñu bon ndax defuñu ko suñu bopp yërmande rek moo taxoon ñu ko def am baay man benn maire barki alxuraan benn maire njaago bu def teen ba billaahi mus naa jël bëyam jaay ko dem jëndal ko Sa Thiès ay yére barki alxuraan maire njaago fekk ma teen ma may fubal moo jëkkëram ne ma tap kaay gendarmerie lañ jëm maa ko paasal ñu dem gendarmerie moom maire wallaahi ñu normal tëj suñu waa kër ñoo ñëw fay 45 000 bëy bi ma suul sama ndey li ma la wax nii mu ngi yàgg mu ngi nekk teen mu nekk teen ba am na ñu ko fekkee lu mel ne ay Tina ay Samba Ndiaye dañoo fekkee loolu noonu maire dem ba gendarmerie bi te pourtant Sa Thiès yëgul keneen ak keneen yëgul sama yaay moo bu ñëw fay bëy yi kon loolu dafa nekk loo xam day métti xol quoi bu ñu toogee dem di dund loolu noonu xam nga tey dañu wax ne dëgg quoi aujourd'hui la vérité ñun bu ñu toog naan ñu ay ñun dañu doon def lii te yàlla xam ne ni loolu musul nekk fi nit yaa ngi dégg suñu kër ñoo ëppoon fii ay bëy samay maam tax na ma ba suba di ma dóor suñu koy amoon nañu mot ay 7 bëy combat Sa Thiès ak wuli waat mii lañ jaay 7 bëy yëpp man ak Lampar lañuy jaay def ko ci combat bi dem booy xoolal ñuy yokk ay tiset ñuy yokk ay lii barki alxuraani karim suñu kees Sa Thiès famille depuis xale ba léegi dañu doon natt suñuy kees di natt suñu kees quoi xam nga lépp defal ko ay tiset Sa Thiès famille yëpp mais noonu suñu kees fa la tase ba nii maanaam dafa waroon fay naar bi xoromam quoi wax dëgg fa yàlla xam nga ñu booyee dañoo sonn si moom gis nga nit lu métti bul fàtte sa démb te ñun ay nitu démbam lañ ñun nitu tayam ñeewuñu leen amuñu see kenn problème nag mais ñeewuñu si kenn
yaa ngi comprendre ñu ngi sant yàlla nag làmb nag dafa doy war làmb mu ngi suñ kanam te yàlla tamit mooy maye barki alxuraani karim ñun gëm nañu carrément yàlla dinañu may lu raw lu mu ko may si làmb wala lu raw keneen ak keneen te incha allah rabbi mbër Guédiawaye yi man amul koo xam ni bàyyi naa ko si mbër da ngay bëgg ñam ñaan naa yàlla làmb di dox bëri Sa Thiès pourquoi pas Milkzo Sa Thiès ak mi ngeen meloon mil waaw mais tamit Guédiawaye lay représenté de man buun laay drapeau buun laay yóbbu mais dafa am connaissance yi doxoon seen diggante non connaissance boobu noonu déggoo ma de te boobu Idi moo may ngemb ak El Hadj Idi da xam ak fii sa faalaay ay ñoom xaar yi ñoo may ngemb mais damay làmb la rek damay ñaan yàlla di dox ba làmb boole ñu war a bëre may ñaan yàlla lool ndax tey jii sama deux combats bu mujj bëri yëpp école Balla Gaye laa ko bëre te moom léegi mu ngi école Balla Gaye kon mu ma ko génnee xam nga mais ñaan yàlla nag làmb di dox ba ma fekk leen fi ñu nekk ñu may ma chance ma bëre ak ñoom Guédiawaye kenn laa fa bàyyi muy Balla Gaye 2 à part Balla Gaye 2 man Balla Gaye 2 laa xam ni dara luñu mos a boole si àdduna à part Balla Gaye 2 keneen ku ñëw Guédiawaye damay bëre ñaan na yàlla làmb boole ma ak Sa Thiès gars yi wala leen bëggoo leen loolu dañu war a mun a bëre waaw dañuy bëre de barki alxuraan te loolu laa gëm yoon boobu man fa laa jëm incha allah fa laa jëm loola jëli ko te incha allah rabbi yàgg nañ xam naa saraxam xam naa lim mën xam naa lim tële yee mais saraxam ba doo ko wax si kaw ama seen dégg non du ma ko wax non moom ki muy bëreel moom képp ku muy bëreel yàlla na ko yàlla may ndam moom Sa Thiès képp ku muy bëreel yàlla na ko yàlla may ndam ba laa mu dem ba boole ñu mën ak moom ma daan ko daan bu sedd yàlla xam ne du ma ko dóor quoi ndax yaayam Merci sama yaay la billaay wallaay jabaram Khadija ñoom ñëpp samay billaay xam nga ñu ñëw ñu jàpp di bëri ndànk ma jàpp ko daan ko ma ñu chance ma dem ndax dafa jot quoi mbër ñu tabaxal suñu yaay si kër yi xam nga dafa jot tamit ñu dawal si oto yi mbër ñun li ñu dund dafa métti barki alxuraan dañuy xëy di galeeru xam nga loolu dafa war a jeex benn gisoo la nga tàggatoo ak ñan ngay woo ci combat waaw tàggatoo bi nag wax dëgg fa yàlla moom dina xaw a nekk loo xam dina jël temps tuuti ndax xam nga la moo tax maanaam tey jii man Milkzo boo ko gisee rek soo xamul da nga naan kii mu ngeeg lépp mooy sant yàlla nag manqué wu ma dara billaay wallaay ndax ñi may jàppale seetaanuñ ma sama waa famille tamit seetaanuñ ma barke Serigne Saliou booy nii lekk fu mu gën a baaxee dañuy dem indi jox ma booy ma toogal si ginnaaw nii waa marraine bi nii amu seen fay sama waa mafia bi ñoom Ousseynou Assane di jaalawaat sama papa Ibrahima lii muy poids sama papa bi gaañu di ko ñaanal yàlla xaaree ko àjjana waaw papa kooku sama papa la kër gi laay ngemboo sama papa la sama lépp la di jaal tamit sama maman jaari ba di ñaan yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram ba li mu bëgg si doomam yëpp yàlla defal leen ko si barke Seydina Mohamed samay coach ñoom Chef Gaye ñoom Abdoul Gaye ñoom Mario combat bi sa combat la Mario Mbaye maa jor séeri ndaxte maa ngi si woo bu baax a baax équipe am doon football tey yéen a tax dew ma seeraani ko barke alxuraan équipe am doon football tey mu invité ma di ko ñaanal di woowaat tamit sama papa Kaaw sama équipe ay ñoom Péris ñoom Bada gars yëpp di leen bëgg daal li ci mel ne ñoom Fallou waa carrière ba chauffeur camion yi ñoom Njaga maa ngi ko teg si loxo Njaga chauffeur camion waa carrière bi ñëpp maa ngi si woo di woo dawal ko sereet di woo waa jéggi saak sama mafia bi lu mel ni ñoom Ali Baba ñoom ñëpp di leen bëggee di si mel ni Maodo ñi may jàppal ay ñoom Omar Kirikou mu ngi jóge si combat mu boy sila mais mu may jàppal si combat bu baax a baax moo sama rakk la di ko ñaan yàlla na ko ndam li jik yooyu di ñaan daal Sénégal jàmm yàgg fi ñaan yàlla képp kuy jàppal Milkzo maa lay woo si combat bi si barke Seydina Mouhamed gëm nit maanaam lépp nit di am ci làmb man mun naa am lu ko raw ragaluma mën naa li may def te xam naa yoon bi ma jëm incha allah wax rek bu soobee yàlla yoon bi naa fa egg di wax booy nañ gën a jàpp rek waaw li si mel ni buuba tey tamit maa ngi koy sant waaw damay wax tamit kaaw sama transfert nu may jàppale dafa ëpp ay njaay doos équipe dama des boo yëpp di leen ñaanal tamit yàlla dafa leen jàmm alaaj njaay waa Boun Mansour Mbaye dama taay di leen ñaar surtout petit ñaar combat bi mu jëm nii wallahi ndami bu nekkee ñaar bu nekkee benn moo war a génn moom yàlla na ko jël man ma des petit ñaar Serigne Saliou Mbacké petit ñaar dama ko yéene ko waa petit ñaar dafa may taxaw sama grand frère la dafa may taxaw billaay wallaay wa taala yi buñ fii dañoo ñaan yàlla mu am beneen champion lu mel ni petit ñaar xam nga di bëgg gaay di bëgg waa dental bi sama waa koñ yi du ma leen fàtte sama yaay sama papa maa ngi leen di bëggee di leen ziar di leen wax nañ dolli ñaan sama mbokk yi Fallou Aliou Faye Cheikh ñoom Fatim ñoom Pa Dakar ak fii maire Marème bi yëpp yaa ngi billaay walaay Marème fii nuñ ma fonkee man sama bopp man mooy loolu quoi waaw damay sant tamit ñi si ginnaaw ni Omar billaay ñii sama xarit lañu ami d'enfance ñii lépp ñoom ko te ba ma iPhone moo yor ni moo ma ko may barke Serigne Saliou loolu téléphone joxam mu jugee combat bi iso kii ñoom Isu Bébé ñoom Baye Saliou Daouda ay Yaro sama boy xam nga ñoom Babacar ñoom fils ñoom ñëpp ñoom laa ñoom Ali Baba kay Ali Baba doomu Ali Baba ay ñoom Ali Baba ñoom ñëpp
xam nga booy dañ may jàppale quoi sama mafia bi tamit ñoom Pa Ndiaye waa koñ ba sama waa koñ Double Less Ami Fall ñoom ñi nekk si waañ bi ñoom Ami Fall ñoom Mari Ndiaye ñoom Pa Ndiaye ñoom ñëpp Pa Ndiaye sama papa la ak pa yi fay toog yëpp maa leen di ziar di leen bëgg Ali Baba ngi nii tàng njàng bi waaw tàng njàng baa lu wér barki Serigne Bamba billahi Ali Baba loo xam sëmba Milkzo yow ñun suñu xel dan la ci moom billahi mais am ngeen adversaire de Koña 2 non Koña 2 du Koña li tax du Koña nañ koy ñang-ñangi rek wala déggoo li ma la wax ñun mooy loolu noonu de Milkzo lañ xam tànga ñàng beegi nii booy déggoo li ma la wax barki Seydina ba mënuñu bëre mënuñu xeex kii day bëre ak yow bat mooy loolu noonu day jàpp rek daan tànga ñàng bi la de sakara ndaam mag be Ibra Gordion be du xalaat de jàpp rek daan xel dal na barki Serigne Bamba amul noonu voilà kon ñu ngi lay jaajëfal lu baax a baax billahi di leen fa yàlla moom xam nga da ngeen nekk ñoo xam ni ay borom baax ngeen quoi di tamit bëggee waa kiiw xel bu sell xam nga ak gaay bi tamit seen site bi di ko ñaanal yàlla nekk ay télé parce que Serigne Saliou li ngeen di jëmal si booy nii yàlla leen yàlla fay seen xol yàlla xam nga yàlla def leen comme fi ñuy dégg ay Youssou Ndour ak ñeneen waaw di ñaan yàlla nag émission bi ak site bi ni fi gaay bu abonné émission xel bu sell waaw site bi ni fi gaay bu abonné sama gaay yëpp incha allah rek dañ si abonné ñëpp dañ ko partagé soobee yàlla yonde bi yéen di kontaan si yéen bu baax a baax di leen bëggee di bëggaat waa Marème ak waa koñ Double Less di wax sama yaay na ma gën a ñaanal sama papa waaw man nag ñu ñaanal sama xarit yi ñu ñaanal sama xarit yi quoi ak sama booy yu ndaw yi nañ leen ñaanal jàppale leen si combat bi ñoom ñëpp waaw fii dañuy sonn si man yàlla xam na mais ñii ba doo dem ba dégg daale woo leen indi ñeneen sa kanam non man du ma def loolu de am na mbër bu daan wax te tey gis nañ ñu changé indiwaat ñeneen non yooyu mbër yi koy def mooy mbër yi jóge fii dem toog golf man du ma def loolu man booy yi man ak ñoom xale la ba léegi maanaam ñooñ képp ku koy def rek yow dafa am lu la yéem si ñun dara yéemuñu ñun si di wax rek ñun ñii ñoo ñu gën a lépp ñun ñoo ñu gën a al ñoo ñu gën a lépp barke alxuraan su ma naree am sama aduna ñàkk sama ñii yàlla moo am ma deewandoo ñum nii quoi yàlla xam na ni man gëwuma succès gëwuma alal gëwuma leen lu ma am ñii laa koy bokkal ndax ñoom lu ñu am ma lañ koy bokkal ak suñu mafia bi koñ ba sama booyee tam lu ñu am ma lañ koy bokkal su mel ne ñoom Boulon ñoom Naanu Volcan Assane Ousseynou Teuf Papa Baro ñoom Abdoul Gueye booyee dañuy song si man comme tey jii man mënumaa am ba beew man mënumaa beew ndax man damaa gis lu ne façon artiste bu ne damaa toog ak moom estar mënu ma yéem toog naa ku ne si aduna xam nga lu si mel ni Balla Gaye 2 tamit di ko sant bu baax a baax di ko gërëm Balla Gaye 2 sama papa la sama lépp la wallaahi adim dimanche bii passé moom yaayam ak jabaram dañoo demoon feeti doomam benn doomam bu nekk si ñaay bi Mamadou ñu yëpp internat bi mais barki alxuraani karim dafa jóge ñaay ba waroon jaar ne mu ñëw ba koñ ba freiné te ba samay tànk billaahi wallaahi ñu tax waxtaan lu yàgg mu taalaat otam dem kooku moom sama grand frère sama lépp la xam nga di ko ñaanal tamit moom yàlla li nekk si yoonam yëpp yàlla defar ko incomprendre di ko bëgg bu baax Idi Sakho maa ngi woon si combat bi rek ñoom Balla Gaye 2 kooku moom sama lépp la Ami Sakho magu Balla Gaye 2 yi man maanaam kër googu noonu ñi fa nekk ñëpp sama nit lañu lu mel ni umital yàlla wéral tànk bi ay ñoom tànk kumba tànk seen tànk bi ñoom ñëpp démb rek fa laa neex mais dañoo am xew nag incha allah rabi le 24 décembre benn jarbaatu Balla la ñuy tàkk incha allah rabi lu si mel ni mutaar moo koy tàkk di si woo ñëpp nag di wax tamit Sénégal tamit yàlla na fi jàmm yàggu bu waaw kontaan nañ bu baax a baax xajam mbër waaw ñu ngi lay jaayee fa bilaa di leen delloo bëgg gaan voilà mbokki enen tey yaakaar naan tey yéen a ko gisandoo ñu ngi woon fay tey ci diwaanu Boune seet si woon Milkzo tey gis nañ li nga xam ne tamit yaakaar naan tamit moom la développé ci carrière am gis nañ li nga xam tamit moom la wax tamit ci diggante mook saakees ak niñ daan dundee naan leen nag yéen mbokk internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Xel mu Sell TV comme niñ ko daan defee rek bu leen di fàtte partager ak abonné ñu ngi leen ñuy jox nag dig daje ci beneen gox ak beneen champion ñu ngi leen ñuy jaajëfal bu baax a baax